dal leen ak jàmm violence fépp violence partout dëkk bi ci boppam sax dëkk fi moo waratul ubbil yéenekaay bi di Tribune wàllum violence la xëy ak ñun nee na ci jamono ji nag amul fenn foo xamante ni daal sedd na féppay tàng bu dee naka ci arène bi violence baa nga fa ay nervi ay stade ñu yàqate ñu ne déete waaye ay université ak lycée sax gu ney bàyyi ñu ko 24 heures yéenekaay ne c'est inadmissible li am ci réew mi ci jamono ji xel mënu koo nangu yéenekaay bi ne boo bëggee dégg rek mooy amul lenn loo xamante ni bàyyi nañ ko ginnaaw lépp la ñu yàqate tasaare ko ay ñu ñàkk seenu bakkan ak ñu ci amee ay gaañu bare lool loolee naka yéenekaay bi ne moo dem naka ba tiital askan wi tax lu waaye xamul tam xam nga ne ci jamono ji naka bakkan yi ñoo ngi ci xottu gerte 24 heures yéenekaay di ci yokku ne manifestation yu métti moo amoon niki démb ca université Alioune Diop bu Bambey niki démb naka policiers yi nga xamante ni ñoo doon dàqaate moom la ñu mujjee dàq ba jàpp ñaar ci ñoom laataa ñu leen di bàyyiwaat yéenekaay bi ne xaw tuut ñu nërmeelu ci kanamu étudiants yi ñoom waa police seenub kilifa ga naka di ministre de l'intérieur Antoine Félix Diome niki démb naka moo nga woon ca assemblée nationale yéenekaay yu bari naka ne dootul gaa fàtte bëccëgam boobee Walfadjri ne lu mu déggul rek dañu koo fàtte député mayu ñu dara Antoine Félix Diome ndax seenub cuune ak télé rek moo yóbbu réew mi ba mu dugg ndax dañoo wane seenub cuune ak seenub télé ba réew mi soobu naka ci ñàkkum kaaraange gu rëy a rëy Déthié Fall naka la mu guuxaloon ministre bi yëpp niki démb naka goxi na ko la tribune yéenekaay moo ngi ñu koy yeggali nee na Antoine Félix Diome sa cuune sa télé ak sa matadi ci wàllum politique rek moo dugal réew mi ci guuta gi mu nekk ci jamono ji 24 heures ne le député Déthié Fall naka kulu au pilori toni di Antoine Félix Diome niki démb ci assemblée nationale l'info ne député nag ñoo xabtalu ci ko am na lii rek moo tax ñu mere ko ñàkk a delloo si waat yenn ci liste ak parparloo gu métti ga mu nekkee ci réew mi waaye naka ñoom ñëpp naka wax nañ àddu ca la ñu guuxoon Aïda Mbodj ne yow Antoine Félix Diome yaa digal administration bi ñu xool ban liste la ñuy dugal ak ban du dugal lu di njaak yow yaay njaak Cheikh Bara Dolly ne ko naka duñu mës a am kóolute ci yow ndax yow yaay bras armé bu Macky Sall ci guje gi waaye moom Antoine naka tontu na leen de nee na naka nekkul nekk da nga am ndam ci kanamu cour d'appel rek préfet wala sous-préfet dafa war a dugalaat liste ba ñu rejeté woon déedéet yoon du loolu la wax de Sud Quotidien ne niki démb naka la député yi jotee ci dossier ba naka fa la ñuy soppalee penc ndaw réew mi ab arène ngir régler seeni kon Antoine Félix Diome yéenekaay bi ne lu dul dëmm rek a dégg na ko foofe waaye moom it tontul na boppam ba mu wóolu niki démb naka moo ngi ko doon wane naka ca Médina le mandat ne le Messi Abdoulaye Diouf Sarr étale son leadership à domicile bàkku na ne fii ci Ndakaaru moom moo ko moom le quotidien ne présidence bu Union africaine naka Macky Sall takk na ay jajam taxaw teeme le quotidien témoin nekk yenn ci ay ministre cadeau de fin de service naka la ñu bëgg rek mooy ñu jëndaat seeni oto ya ñu doon liggéeyee maanaam seen oto de service lu tolloo ko 5 millions te oto yooyu naka yéenekaay bi ne la muy jar toll na ci juróom fukk jàpp téeméeri millions suñuy koppar élection locale yi ak source a nee na lu tolloo ko 650 000 cartes yu électeurs yoo xamante ni yu bees naka daal dinañ koy defar Dakar rek lu tolloo ko 300 000 nouveaux inscrits nag am na ko Malick Gakou ci l'observateur goxi na lu bari nag la mu guuxoon nee na naka moom parti boobee naka tudd grand parti xelaatu nag muy wekku ci benn formation politique ci réew mi boo amee fu la kay nee na itam fi mu ne nii naka dafa war a jeex naka taxaw rek di xool sa bopp fi mu ne nii la ñu war a def rek mooy taxaw xeex ngir jot na wàllum fisc 11 milliards yi ak moom loolu lépp nag Malick Gakou goxi na ko ci biir yéenekaay bi di l'observateur caution ci wàllum luyaas bi naka Aminata Assome Diatta mi ngàlloo wàllu woowee naka àdduna ni ki démb la mu xamle rek moo di benn bailleur laajati lu ëpp ñaari weer lu jëm ci wàllum caution ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg